julli pour lan woor pour lan Baay Faal bu dëggal doo gëm Seera Faal di julli di woor. am na ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxuk jagle. am na ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxuk jagle. bàyyi leen ak seen jagle. bàyyi leen ak seenug jagle. loolu nag. mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek. buñ nee sariya rek. xel dem ci Baay Faal. xel dem ci Baay Faal. waaye suñu yoon nekkul ci ñoom. waaye ñun suñu yoon nekkul ci ñoom. sëriñ bi nee na ñi amuk jagle. sëriñ bi nee na ñi amuk jagle. nañ leen bàyyi ak seen nañ leen bàyyee ak seenug jagle. jagle. loolu ma nga ca jawaab ji. loola ma nga ca jawaab ja. sëriñ bi nee na ñi amuk jagle. sëriñ bi nee na ñi amuk jagle. nañ leen bàyyi ak seen jagle. nañ leen bàyyee ak seenug jagle. loolu ma nga ca jawaab ji. loola ma nga ca jawaab ja. ku dul julli yéefar nga ku dul julli safara nga jëm yàlla moo ko wax ci alquran yaakaar naa répétition lay doon wax nañ ko waxaat yàlla moo wax ci alquran xool waa safara ne leen maa salakakum fii saqar lam moo lay yóbbee safara qaalu ñu ne lam naku minal musallin daawuñu julli loolu benn la ñaare bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bayna rajuli wal kufri tarku salaa yonent bi nee na diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli ñaar ñetteel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al ahdu allazi baynana wa baynakum as-salaa faman tarakaha faqad kafar yonent bi nee na kóllëre bu dox suñu diggante ak yéen mooy julli ku ko bàyyi yéefar la ñetteel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na as-salaatu imaadu diin julli mooy fondement wu diine waaw comme diine fondement bi boo ko màbbee yéefar nga ñetteel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na awwalu maa yuqdaa bihi yawmal qiyaama as-salaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñuy njëkk a atte yawmal qiyaama moom mooy julli saxaaba yëpp dëppoo ni ku bàyyi julli yëfër nga julli ñëpp ñoo dëppoo ni ku bàyyi julli yëfër nga amul ku ci wuute kon Cheikh Bara ku bàyyi julli yëfër nga na nekk sëriñ bu mag ba ka digle ka daganal bàyyi julli bàyyi woor yëfër nga ka ko daganal yëfër nga ak koo mënta doon nekkal sëriñ nekkal xarit koo mënta doon ku daganal ñàkk julli ak ñàkk woor yëfër nga génn nga ci diine l'islam. Pour ne pas rater les lives de Oustaz Alpha Ba, abonne-toi sur ses comptes et active la cloche de notification. Live Oustaz Alpha Ba, chaque samedi soir à partir de 22h. Si vous ratez le live, vous retrouverez la rediffusion sur YouTube sur cette chaîne.